acca asalaamaaleykum sama gars yi mbokk internet Général TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox wàccu waay waa jëmu ji nag bu ngeen ko gisee dina leen jaaxal du leen jaaxal xam naa ne namu ngeen ko gëj ngeen koo gis dañ koy bàyyi mu nuyoo présenté wu wax ñu moom mooy kan ak fu mu dëkk ak lu mu jot a def si làmb ak lan moo waral tey teewaayam fii sa stadium Lamine Gueye de Kaolack mbër ziar nañ la. waaye delloo ziar. naka waar. waaye lépp jàmm. yaa ngi en direct sur Général TV. waaw. muy seen boo xam ne 100% Kaolack la. waaw. Kaolack Gandiaye benn la. waaw benn la. kon buñ la gisee nga doon daanaan. doon champion def du ne ci lambu. waaw. kon buñ ñëwee ba fii gis la dañ laa war a jël waxtaan ak yow. waaw muy dëgg. acca ñu bàyyi la nga présenté wu nuyoo. waaw maa ngi leen di ziar. di leen di bëggee ñëpp. waaw di kontaan ci yéen rek. man la Moura Gandiaye. secteur bi yaakaar na ku ma fi amut quoi. xëy na nag gëj naa laal at yii passé quoi. xëy na damaa nekk ci dara quoi. acca Moura Gandiaye waaw Moura Gandiaye waaw. Latir Diouf. waaw Latir Diouf. le grand champion. waaw pire ke njooti naanan lii daal. waaw yaa moom loolu de. waaw. ndeysaan ku la woyee loolu yaa ndey faatu. waaw yaa ndey faatu. ak ndey ak Khady Ngom. ak Khady Ngom Gandiaye. bilaay. yal na ko yàlla yërëm. waaye du Khady Ngom boobu. Khady Ngom boobu. di gaañu ndeysaan. waaw yal na ko yàlla yërëm. yal na ko yàlla yërëm. arjana. amiin mais mbër ñu gëj la gis lool. lan moo waral nga gëj a génn. xëy na nag am nga lamb rek daa dee war quoi. des fois nga dem jamono yoo xam ne. day xaw a dee war. il faut nga jéem a taxaw tuuti. defaruwaat. gisaat yoon bi demaat. loolu la mel ni leneen. ndax ren ren compétir nga. noo ren compétir wu ma. ren ren compétir woo. noo ren compétir wu ma. mais est ce que absence boobu baax na ci mbër absence boobu est ce que baax na ci mbër toogaay bu yàgg boobu. non baax na ci mbër baaxul ci mbër. waaw mais des fois nag mu laajte ko quoi il faut nga taxaw tuuti. seetaat sa mbir demaat. dafa taxaw seetlu quoi. waaw. mais incha allah fi ñuy dem moom damay ñëwaat. mais est ce que noppalu boobu toogoo di noppalu yaa ngi sport. maa ngi sport normal. non Mourax ñun xam nañ la de Mourax bi ñu doon gis ak Mourax bi ñu gis nii dafa xaw a lii de. waaw est ce que yaa ngi sport bu baax. non maa ngi sport bu baax. xam nga lamb amul naxante. non lamb amul naxante loolu moom dëgg la. boo bëggee def retour da nga war a liggéey. bu baax. lu bëree bëri. instant yi combat bi moom ma fi taxaw quoi. yaa ngi ci bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. waaw maa ngi ciy bàyyi xel bu baax. acca ñu gis ngeen jógee Gandiaye indi seen frère Bultu. waaw Bul mu am combat Kaolack. nan ngeen ko indee ak lu ngeen ko conseil. Bul moom fi mu ko ñun moom instant yi moom. def nañ li war a def. may nañ ko contact entraîné na ñëw def résultat ñu ñibbi moo des. waaw ñu kontaan ci trop. vraiment yéen tamit kontaan nañ ci yéen quoi. parce que lii day jëmale lambu kanam quoi. vraiment amuñu seen fay. waaw ñoo ngi leen di ñaanal. incha allah nee naa la site bi site Kaolack la. 100% Kaolack la Général TV. Général TV bu ko xamul tamit yaakaar naa di nga ko dégg. waaw dañuy dem fu ne ci àll bi xam nga. waaw kon bu doon doomu Kaolack. gis nga dëkk Kaolack. da nga war a bëre fii Kaolack ndax doomu Kaolack nga. waaw joxoon ma ñaari combat. jox nañ la ñaari combat. mais gars yi dañ mu ñoon. mais yàqoowul ci yow de. day yàqool ci ñoom lañ yàqoor quoi. yow moom yaakaar naa lamb du yàqoo ci yow. non jamais. bon mais pare nga pour bëre. waaw pare naa pour bëre ñëpp. waaw bu ma fi amee combat suba damay ñëw. di nga bëre. waaw compétir. lan ngay wax say supporter ak ñi la gëj a gis Mourax loo leen di wax. waaw di leen di ñaanal rek. di leen wax ne maa ngi ñëwaat quoi buñ découragé. xëy na daa amoon dara rek. mais loolu incha allah yàlla def na ci njam quoi. dañuy ñëwaat bégal leen comme niñ leen doon bégalee quoi. incha allah ngay wax waa Gandiaye waa Kaolack. supporter yi ak waa Général. waa Gandiaye waa Kaolack ñoom ñëpp moom maa ngi leen di béggee rek. waaw parce que man moom ñoom la am quoi. lu ma def tamit ñoom la quoi. moo tax dama leen di ñaanal quoi. ñu gën a jàppaat quoi. waaw ñaanalaat ma ñëwaat incha allah si jàmm bégal laa teen comme li ma leen doon du bégalee. jaajëf Sam. waaw ok ñoo far merci waay ok. Dara ñu ngi ak le grand champion Adama Thiora. waaw borom Gandiaye. maa ngi lay nuyu. borom Ndangaan Diène. waaw mu ngi nii de. maa ngi lay ziar borom drapeau du chef de l'État. waaw mu ngi nii de. 66 kilos Kaolack kii moo nekk kii mooy Adama Thior 66 kilos équipe Kaolack drapeau chef de l'État bi demoon Diourbel. ziar nañ la. waaw fay naa la mbër. naka waar yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi am jàmm bu baax. lépp naka yite. waaw mu ngi nii rek. ñu gis la tey stade Lamine Gueye ngeen ñëw lan moo waral sa teewaay fii. waaw sama mbër bu mag moo fi am combat de bilaay te waruma ñax a ñëw. waruma ñax a teew fii nii. waaw loolu moom yoon la c'est normal. waaw loolu moo tax ma ñëw fii tey gii nii bilaay walaay. est-ce que gars yi ñoo ngi lay contacter fii pour nga bëri fii Kaolack fii. gars yi maa ngi leen di laaj combat de daa joxaguñ ma combat. gis nañ keroog nga bëri combat Gandiaye. waaw jox nañ ma boobu. nga daan jël bu rëy. waaw gis nga ko de bilaay. mais est-ce que pare nga pour bëri fii Kaolack. bu baax a baax maa ngi bëri ajuma chaque jour maa ngi koy oo di ko mu utal ma fii combat bilaay walaay. kuñ la jox baax na. kuñ ma jox baax na ma bëri. bon est-ce que loolu wóor na. bilaay walaay dama wóolu sama bopp. da nga wóolu sa bopp quoi. waaw. baat li nga def chef de l'État moo tax nga yaakaar affaire yi noonu la demee. non du loolu sax. affaire bi yombul de. waaw gis nga ko de bilaay. gars yi dañuy dóore de. waaw man bañu ma xoon daa ma laa daa bañu ma dóore. Mbadou. bara mooy gën a bëre kay nga dóor. doo fa xaar loolu. waaw. songo rek daana. waaw bilaay noonu la demee.
lan ngay wax waa Gandiaye ak ñi lay seetaan say supporters. waaw sama gars yi de ñu ngi nii rek billaay aw ma seen fay supporters yëpp waa Gandiaye billaay walaay mel ku si mel ni Pape Dak nak billaay gis naa nuñu ma taxawoo bu baax a baax. xaro lay ka fogole séeréer fop. awo Mbudang en direct sur Général TV. waaw mooy simna den fop Gandiaye fop Ndangaan Diène. fop séeréer Ndangaan Diène Gandiaye o fop xajim dara daal wirna mene fop mooy simna den girma den a baax a baax gaam ne tange no taxama billaay ka Général TV. girma sant am rek jëm ret mbaami rek billaay walaay inshallah waaw Moussa aca bonne chance bonne continuation waay waaw ñëw delloo ziar bu baax lépp jaam alhamdulilah waaw bon kontaan rek xanaa da ñaan yàlla mu yokk rek mais nag bettu ñu quoi nekk loo xam daf ñu bett parce que liggéey nañ ko ak moom chaque jour ñoo nekk ensemble di entraîner donc xam nañ li mu mën quoi xam nañ ku mu jàpp mu jeex waaw bon mérite nañ lu raw loolu parce que xam nañ waa Gandiaye ñëpp suñu ginnaaw donc dañuy ñaan rek autorité ñëw jàppaat parce que ñun mérite nañ loolu quoi ñoo ci yoon bi di liggéey bon laaj ñu jàppale ne quoi ñoo bëgg nañ gars yi gën a jàpp bon fii bëri naa fii jël naa fi drapeau fii mais nag waaw donc xam naa waaw promoteur yi en tout cas maa ngi lancé appel pour promoteur yi tegal ma pare naa te ñëpp xam nañ man maay kan waaw man waaw kuñ ma jox baax na man moom taamu ma waaw bon maa ngi gërëm waa Kaolack parce que Ndangaan fii ba naa fi daa dëkk Lamine Thiam Paa bi Touré foofu ñoom samay mbokk lañ fa laay ngem boo fa laay defee lépp Lamine Thiam maa ngi ko nuyu au passage du nuyu waa Kaolack yëpp nag bàyyiwuma kenn fogole seere maxey gidma nuun simna nuun a paax a paax simna fogole kawoon daga boki farambugu ngor ñaax doomu ndees mais simna nuun a paax ziara Kaolack fop daal Général TV maxey content na nuun en tout cas calel ke a mosa trop vraiment machallah ci kaw ci kanam ci lu baax Général TV